بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا فكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen balaq comme niñ ko daa def rek sunu site internet Darou Gueye Info TV mu site bu am solo la fay bàyyikoo lépp di njariñ tey ñu indil leen baat bu am solo muy an nasih muy laabire te laabire dafa am solo loo rawatina ci jamono bi ñu toll ndax man nga ni jamonoy laabirante lan nekk te jaam bi war naa def ci xolam ni lépp loo xamante ni mën na koo jëriñ mbokkum jullitam rek mu jëriñ ko ko te yàlla tax moo xam da ko war a dimbali moo xam da ko war a doxal ay soxlaam yooyu yëpp xeetu dimbale la koo xamante ni jaam bi war na koo jéem a defal mbokkum jullitam comme ni yàlla waxe ni innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axwaykum mu ni ñun ñëpp yéen julli yëpp ay mbokk ngeen kon war na noo yiwanal sunu diggante te yaakaar naa bu yéwénal amee suñ diggante rek benn muskila du am ci société bi ndax soo xoolee coow di am lu bëree bëri ñàkk a yéenante jàmm rek moo koy waral waaye jaam bi su jëlee xolam jàpp ci ni lépp lu ma am rek saa mbokkum jullit war na ko am bu ko kenn ku ne defee ci xolam rek société bi dina mën a dox te kenn du am benn muskila kon loolu mooy laabire benn loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko ko ñaar loo mën a digal nit ci lu baax nga digal ko ko ñett loo mën a dimbali nit ci lu baax nga dimbali ko ko bari na yow baree bari te ay laabire la benn nga gis nit ki def safaan nga aaye ko ko loolu lépp ci laabire la kon képp koo xamante ni yàlla sedd na la moo xam cërub àdduna la moo xam cërub àllaaxira nga laabire ci nit ñi rawatina sax su la sunu boroom cëree cër boo xamante ni bu diine la pour nga teg nit ñi ci siraatal mustaqim nga taxaw sa bu baax a baax def ko ngir yàlla ndax loolu laabire la xadis ba dane ad diinu nasiha diine laabire la kon mbokk yi kenn ku ne loo mënal sa moroom nanga ko defal ngir yàlla ndax laabirante suñ ko dee def rek sunu diggante luñ bëgg lu ne danañ ko am te jafe-jafe du am mukk moo tax xadis ba indi anas nettali ko jële ko ci yonente bi mu ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi ne kenn du gëm ci yéen lu dul lim bëggal mbokkam lim bëggal boppam da ko bëggal mbokkam ndax yaakaar naa kenn ku ne defee lool sa xolam rek benn jafe-jafe dootul am soo bëggul ku sàcc sa alal bul sàcc alali jàmbur soo bëggul ku la tooñ bul tooñ ab jàmbur suñ ko defee rek lépp dina yéwén yàlla def ci xéewal yàlla def ci barke ñu mën a
tego ci siraatal mustaqim. ñi ngi jéggalu bu baax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.